boole ci nag di dajale ay ngànnaay bëgg dal ci sunu kaw mu ne leen li ngeen wax ne nanguwuma kenn yilif ma ku may yàlla loolu rek ay dëgg yàlla dong la am ci kilifa moom rek itam laay nangu kilif téefam jihaad jiit damay jihaad yore saay ngànnaay boole ci waaye sama jihaad moom weesuwut jëm ci yàlla ak jëmale ca ku yàlla nar ci moom texe ci kaw nag xam-xam bu sell ak topp yàlla gu rafet sama jihaad weesuwut jëm ci yàlla ak jëmale ca te lépp aw ci kaw xam-xam bu rafet ak topp yàlla topp gu rafet axrajtumuni naatiqiina bi annani xabdul ilahi wa innani la mujaahidu di tax nga jàng wa innani laam gi ci mujaahidu moo ko waral wa maqaalukum xaqun fa inni xabduhu wa xadiimu abdillahi wa huwa alxaamidu wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni liwajhillahi jalla ujaahidu inni ujaahidu bil ulumi wa bittuqa xabdan xadiman wal muhayminu shaahidu kon wax na bu wér a wér ci xappati ne moom day jaamu yàlla buy liggéeyal ngën ji mbindéef tey jihaad nag ci yoonu yàlla waaye jihaatam moom weesuwut jëm ci yàlla ak jëmale ca jaamam ña yàlla nar ci ñoom texe te lépp ñu ngi koy sukkandikoo ci xam-xam ak ragal yàlla foofu nag fi la daldi leerale yan ngànnaay lay jihaate mu daldi ne sama joosi moom mooy tawxiid xam-xamu tawxiid mooy sama joosi ji nga xam ne ci lay dagge doqi ñi nga xam ne ñoo ñeme yàlla ba di ko lim di ko ñu naa ñetti yàlla ak nangam ak nangam sayfi allazi yafri tula man tallatu tawxiduhu fa huwa al ilahu al waxidu tekke ne samay kënu yi nga xam ne nag ci laay dàqe noonu yi te kënu yi may wax moo tax lu ak noonu dëng-dëng damay ragal ba day daw di ma làqu nee na mooy alquran mooy ay kënoom wa madaafi'il laati biha anfil ida wa biha yufaariquni xaniidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yusaxsihu maa yuridul maaridu jàll teg ci ay xeejam ne samay xeej moom mooy hadis mooy samay xeej amaari maaxi fal ahadisu allati waradat xanil maaxi wa ni'mal waaridu teg ca ay fettam ne ay fettam moom mooy xam-xamu fiq muy sharia amal furooxu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi inna al furooxa zawaidu mu ne itam am naa li ñuy wax aw rek mooy koo xam ne moo lay gëstu lu secret yi te mu daa am solo lool ci xeeti xare yi rawante na xare yi xew léegi ci sunu jamono jii mu ne sama rek di ki may gëstul secret yi di ma ko déey mooy xam-xamu tasawuf ama allazi yatajassasu l asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amajidu gannaaw bi mu leeralee nag ngànnaayam yooyu ak jumtukaayam yooyu ba noppi lam ca teg moo yéeme lool in kaana lil aadaai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujaahidu bu fekkee ne noon yi dañoo amee ay ngànnaay yoo xam ne tax na am ñu leen ragalit day man day samay ngànnaay mooy yi ma tudd rek ngànnaay yi ci laay jihaate ak ku ma mën di jàmmaar lool yi rek mooy samay ngànnaay
in kaana lil a'da'i aslihatun biha khiifu fa aslihati tihi wa ujahidu inni naka man uxaatibu dana waqanteeg aljamila yàlla mi aj rafet fiihi ci moom yonante bi wa fil aali ak ci ñoñ ña alxudooli ña di way maandu wa saxbihi ak ay saxaabaam bila xumoolin ci lul ak géem ci lu dul làqoog suturlu bi salliyan ci ne ko salliyan maa ngi ñaan nga dolli teral wa sallim te yàlla nga dolli wóolu maa ngi waxanteeg saa borom bi nga xamee ne moo di aljalil di aljamil di ko ñaan rek mu sax faawu ci di dolli teranga ak jàmm yonante bi ci boppam ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya foofu nag fi lay jaajooti rek ngay dégg ay julli ci yonante bi yu tegaloo yu tiifoo da nga daal di gis ay bayit yu tegaloo yoo xam ne wu ci nekk day tàmbalee yaa rabbana salli topp ca te mu daaneel ko itam wa sallim mu tàmbalee ko ci yaa rabbana yow sunu boroom yaa rabbana yow sunu boroom yaa xillana yow sunu xarit yaa xibbana yow sunu soppe salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa sayidina sunu sang muhammadin te moo di muhammad wa sallim te yàlla na nga ko dolli wóolu wa alihi ak ñoñam wa saxbihi ak ay saxaabaam wa zi taalluqin ak képp kuy boroom ak jàppandu bihi ci moom min awliyaai xisbihi ci xejji kuréelam ba walta taqabbal te yàlla nga doolee nangu xalami sama xalima dafa waxanteeg sunu boroom ne ko yow sunu boroom yow sunu boroom yow sunu xarit yow sunu soppe maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam yaag mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te man mii nga di ma dollee nangul samay liggéey rawante na liggéey yi may liggéey ci mbindum xalima yi war ba te yàlla nga dollee gërëm xanni sax bi wali saxaaba ya alkiraami ña di way tedd ridan ngërëm yaqoodu loolu dana wommat lii jëmee ci man almaraama cakkuteef la wakkunte yàlla nga dollee nekk li ñeel ma yaadal anaami yow borom mbindeef yi bilaa idan ci ludul ay noon aw walamin wala ab jéng al walam mooy ab jéng suñu boroom maa ngi lay ñaan nga dolli ngërëm saxaaba yi baax yooyee ngërëm loo xam ne man sax da ngay ambaale ca biir ba defal ma lépp luy pajug aajo ma daal di am rek la ma bëggoon lépp te it nga dolli ma nekkal foo toll nekkal nga ma sax biir ak biti waaye na yokku te bul ma nattoo nag benn noonu bul ma nattoo it dara lu may jéng loo xam ne mën naa dox sama digganteeg yow mbaa sama digganteeg ngeen ji mbindéef washkurte yàlla na nga dollee sant salaatee sama julli xalaa sayyidina sunu sang baabil xolaa kay buntub kawe ya waqbalante yàlla na nga dollee nangu tiil xasida te gile xasida li waji xëkk ngir sa jëmm ji almukarrimi ji aji terale sunu boroom maa ngi lay dollee yelwaan julli may julli ci ngeen ji mbindéef nga sant ko gërëm ko jëmmi liggéey bi muy julli gi may julli ci ngeen ji mbindéef maa ngi lay ñaan nga sant ko gërëm ko te nangul ma sama xasida gi ci sa mbaax ak sa ngëneel yaa rabbana yow suñu boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngeen ji ab yonante ursi la bépp yónneef na ko muhammadin te mooy muhammad wasit te yàlla na nga dolli xulaa ummati yi kawey xeetam wa ay kawe maanaam ay jaloore wa sallim te yàlla nga leen dolli wóolu suñu boroom yonent bi nga xam ne moo gën képp koo mës a yónni maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm
te doole yëkkati xeetam wi ñu gën a jëm ca kaw li kaw yokk seeni jaloore yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla nga dool tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ji ndaw ngën ji ab yonante fuddi la bépp gën a léef na ko muhammadin te mooy muhammad wa asilante yàlla nga melal nelam yàlla nga melal nelam kitaabati sama mbind mi wa sallim sunu boroom yow mi def muhammad mu gën képp koo mësa yónni ëpp la ngëneel ñëpp maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te sama mbind mii may bind nga neexal ko ci moom ba mel ne lem def ko mu neexe ci moom ba mel ne lem sama mbind mii daal na neexe na ci moom lem yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dol tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngeen ji ab yonante xadd xalaa bopp kawe na muhammadin te moo di muhammad wal taqbalante yàlla na nga doolee nangoo xatti sama mbind mi bi ci dara jaam wa sallim sunu boroom yow mi def muhammad mu féete kaw bépp yonante boo ma sa yónni maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te ci dara jaam nga dolli maa nangul sama mbind mi nga xam ne maa ngi koy bind te sa jëmm ju màgg ji rek tax ma di ko bind ak di ci yéene liggéeyal moom ku baax kooku yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla nga dol tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngeen ji ab yonante bujj la bopp màggaleef na ko muhammadin te moo di muhammad wa jammilante yàlla nga doolee rafetal xaali sama mbir bii ci moom wa sallim yow sunu boroom yow mi def muhammad mu gën képp koo mësa yónni maa ngi lay dollee ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm te ci dara jaam ngay dollee rafetal samay mbir yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri shafihin ci ngeen ji aji ramoo xobi la jot nangoof na ko muhammadin te moo di muhammad wa kambilante yàlla na nga doollee matale xas di samak nameel bi ci dara jaam wa sallim sunu boroom yow mi def yonante bi mu gën képp kuy ramoo moom sax mooy ramu way ramoo ña yow mi ko def noonu maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm te ci dara jaam nga dolli ma mottalil sama yéene ak lépp lu ma jubloo yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dol tedd nga xalaa maaxin ci aji far kéefër azala kook dindi na alwajara njàqare muhammadin te moo di muhammad waxa silante nga dollee amal maa lépp loo xam ne sarran yi bégloo na ma wasallim yow sunu boroom sang bi nga xam ne yaa ko def mu daan far kéefër nga def ko muy dindi tiisam njàqare maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm te man mii nga dolli maa may lépp lu may bégloo yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dol tedd nga xalaa xayri siraajin ci ngeen ji ab làmp iantala bopp kawe na muhammadin te mooy muhammad man muhammad ma nga xamee ne xasala raxas na fóot na maa lépp loo xam ne saa an yi naqari woon na ma wasallim yow sunu boroom yow mi def muhammad mu gën ci mboolem làmp yi nga xam ne ñooy wane saw yoon maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm moom mi nga xamee ne moo ma tàggaleeg lépp lu ma naqari woon da ko tudde ak raxas mel ne lépp lu ko naqari woon ngeen ji mi def da ko raxas fóot ko bu set wecc yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri muniirin ci ngeen ji aji leeral ursi la jëkk yónneef na ko muhammadin te mooy muhammad man muhammad ma nga xamee ne kamula mat na muraaduhu nammeelam wasallim
yow suñu boroom yow mi def yonante bi mu gën képp ko mësuwe ni muy leeral saw yoon muy ko mottalil lépp luy bëgg-bëggam ba lépp luy bëgg-bëggam mat maa ngi lay ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa xayri bashirin ci ngën ji aji bégle naw wala ko maye na muhammadin te moo di muhammad man ka nga xamee ne xajjala gaawal na bushaarat yi sama mbég wasallim yow sunu boroom yow mi def yonante bi mu gën képp koo mësa yónni muy béglee ka joxey may muhammad mi nga xamee ne daa mel ni daal lépp lu muy bégloo da koy gaaw a jëmale ci man rek muhammad moomu maa ngi lay ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaaman ca ka nga xam ne sab xoo jiitoom ga xad xuqi la xel loof na ko muhammadin te mooy muhammad man ka nga xamee ne ax jala rusloona xaaliyan yi sama aji bañ wasallim yow sunu boroom muhammad mi nga xam ne ni nga ko jiitee ba mu jiitu ku xam dara rek xam na ko yaa ko jiital mu jiitu faw te ku xam dara rek du ëmp la loolu muhammad mi nga xam ne ku ma bañ rek rusloo na la muhammad mi nga xam ne daal rusloo na képp ku ma noonu maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaaman ca ka nga xam ne xadd xasala raxas na kasali sama tayeel muhammadin te moo di muhammad man ka nga xamee ne bajjala màggal na xasaayid yi samay xasiida wasallim yow sunu boroom muhammad mi nga xam ne dama tàggaleeg tayeel mu tudde ko raxas sama tayeel maanaam fóot mel ne da ko fóotal ak tayeelam ba mu set wecc wecc ne ko muhammad mi nga xam ne moo ma tàggaleeg tayeel te fonk lool màggal lool sama xasaayid yi moom muhammad maa ngi lay ñaan yow saa boroom nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa aqali kullil xuqala ci gën jaa xellu yi mboolem way xellu ña maanaam ki gën a xellu mboolem ña xellu muhammadin te moo di muhammad man ka nga xamee ne xaqala rat na mooy yeew na mubaaris yi sama aji léewtoo wasallim yow sunu boroom yow mi def muhammad mu ëpp xel ñëpp gën a rafet xel ñëpp muy koo xam ne itam képp ku bëgg a léewtoo man rek mu daal di ma koy yeewal ba du mën a léewtoo man maa ngi lay ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm solli yàlla na nga dool tedd nga xalaa saarin ci aji rañaan sama ji yëkkatiku na fawqal buraaxi ci kaw al buraaq fawqal buraaxi li sama jëm asamaan muhammadin te mooy muhammad wa karrimante yàlla nga ko doolee teral bi hisbihi ànd ak kuréelam ba wasallim sunu boroom sang bi nga xam ne yaa ko rañaanaloon waral ko ci alburaaq mu ànd ak jibril nga rañaane ko mu bàyyi ko Makka ñëw baytul maqdis nga dolli ci yéegi ko woo ko mu wuy si la foofe ca kaw asamaan ya yonante boobu maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm te boole ko ak mboolem kuréelam bépp xadd baata fanaa noon na yax riqu di xotti ab ti baaxa diilay asamaan ya filloo li ci guddi ga xaasida wi faaxin mbir mu ñu ay jublu ak dëppoo wal ambiyaaw te mboolem ña ñu soloo
bittifaaxin ci ak dëppoo laa xawhu tase nañoo moom bit takarrumi ànd akuk tedd wala bu fekkee daay maanaam bit takrimi muy ànd akuk teral waxtaramoo te ñu ormaal ko wa qaddamoo te ñu jiital ko wa karramoo te ñu teral ko wastaslamoo te ñu wommatu bayliku bawaa buxaan ngir toroxlu waxazamoo te ñu màggal li qadrihi ñeel darajaam ja al muxtarami jari juñ ormaal tawaa baxoo toroxlu nañu id xarafoo ba ñu xamee rutbatahoo darajaam wa sharafoo te ñu teral liqaahoo taseem nga wa atarafoo te ñu tudd bil fadli ci ngëneel la wa taqaddumi ak jiitu ga wa butadaroo te ñu jëkkante bil marhabi ci wax marhaban wa sahli ak wax sahlan wa ta'addubi akuk tegginu wal bishri ak mbég wa taqarrubi akuk jariñlu di rabbihi jëm ci boromam ba al muqaddimi bay aji jiitale wal kullu te képp minhum ci ñoom sharaha tàmbali na fii mahmadin ci sant is samiha ba mu déggee dikra shafihi shufaha tudd turu aji ram way ramoo ña maxal amin ànd ak kañu wóolu al aqdami ka gën a jiitu wal kullu te képp minhum ci ñoom madaxa tagg na min ba'di ma qad fariha ci gannaaw ba mu bëggee bi baasihi ci ak yónneem wan sharaha te mu ubbiku sadran ci ab dënn li shukri ni ami ngir sant xéewal ya faxaaba te mu fàddu anhum walis ñoom wartaqaa te mu yéeg fawqal buraaq ci kaw al buraaq li liqaa xabibihi ngir taseeg soppeem ba waxtaraq te mu xotti xojbal ilaahi kiiraayi buur ba almunhimi buur bi aji xéewle tummam fanaa topp mu dellu li daarihi jëm ci këram ga waxad xawaa te fekk na mu làq kulla mu nan yépp mébét minhu ci moom wa adhaba te mu dàq alxanaa coono wa jaali baatin niqami ak way ñoddi mbugal foofu nag fi lay tuddee rañaanal ga yàlla rañaane woon gën ji mbindéef ak yéegi gam ko yéege woon ca asamaan mu ne ngën ji mbindéef yàllaa ko booleeg jibril waral ko ci alburaaq mu bàyyi ko màkka ba ca baytul maqdis loolu tudd al israu ak rañaanal yàlla yéegi ko nag moroom bu juróom-yaari asamaan yi ba fa ko soob moom yàlla loolu tudd al mi'raj muy yéege ga ko yàlla yéege woon ca kaw li kaw rañaanal googu ak yéegi googu daa bokk ci xeeti xarbaax yi yàlla jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ñaari téere addis yi gën a wér muy saxiixu muslim ak saxiixul buxaari yi bu ci nekk ñëw nañu ca dañuy faral nag di bari ay nettali waaye mën nañ ci wax rek waxin wu gàtt woo xam ne nga ci mën a jàppe dara ci gàttal yonante bi ci boppam moo ne dañu ma andil alburaaq muy daaba ju weex joo xam ne mu ëpp mbaam te réewul ne berkelle maanaam mu ëpp mbaam te tolluwul ne bax la ñu koy wax berkelle bu yëkkatee tànkam nag da koy teg fa bëtam yem maanaam daal fa bëtam yem bu yëkkatee tànkam fa la koy teg kon tegtal la ci ne gaaw na lool lool ne ma daal cay war muy dem ak man ba baytul maqdis ma wàcc yeew ko moom alburaaq fa nga xam ne fa la yonante yi daan yeew seeni waruwaay ma dugg ca biir nag baytul maqdis julli fa ñaari rakka dal di génn jibril andil ma yaari ndab lu def sàngara ak ndab lu def soow ma tànn soow ma mu ne ma tànn nga la gën ci yow gën ci saw xeet tànn nga la dëppoonteeg sa diine gën ci yow gën ci saw xeet
mu ne Jibril daldi yëg ak man ba ci asamaan si nga xam ne moo gën a jege àdduna naka mu yëglu moom Jibril ñu ne ko kooku mu ne mën a Jibril ñu ne ko koo àndal mu ne Muhammad ñu ne ko dañu ko yónnee mu ne waaw yàlla yónni na ko yebal ko ci mbindeef yi yonent bi ne ñu daldi ubbi buntu boobee mayam ci sama maam Aadama mu daldi may wax marhaban ahlan wa sahlan yaatal ma wax nu mu bëgge ci man ñaanal ma itam aw yiw Jibril daldi jàll ak man ba ci asamaani ñaareel ba tey Jibril na mu defoon ci asamaan su njëkk see moom lay def ci mboolem asamaan yépp day yëglu ñu ne ko kooku mu ne mën a Jibril ñu ne ko koo àndal mu ne Muhammad ñu ne ko dañ koo yónnee mu ne waaw asamaan sii nag muy su ñaareel si yonent bi ne fa la fekk Yaxya ak Xiisa ñuy ñaari doomi ndey ñoom itam ñu wax ko marhaban ahlan wa sahlan bokk ñaanal ko aw yiw ne bañ jàllee ba ci asamaani ñetteel Jibril yëgloot na mu daa yëgloo rek asamaan soosee nee na ña ngi fa fekk Yuusuf yonent bi ne Yuusuf nag yàlla da ko defal lool taar nga xam ne lépp taar boo ko xaajoon ci digg ba yàlla jox na ko benn xaaj ba jëmmi taar ci boppam boo ko defoon ñaari xaaj day mel ne yàlla daa may ci ab taar Yuusufa lu tolloog benn xaaj boobee ne Yuusuf daldi bëgg ci man lool dal may ñaanal moom itam aw yiw Jibril jàll ak man ba ci asamaan yi ñeenteel ne foofa laa fekk Idris it ne ma marhaban ahlan wa sahlan bëgg ci man ñaanal na aw yiw Jibril jàll ak man ba ci asamaan yi juróomeel bañ ubbee fa laa fekk Haaruna ne daldi bëgg ci man ñaanal na aw yiw bañ jàllee asamaani juróom benneel foofa laa fekk Muusa alayhi salaam Muusa itam ne bëgg ci man lool ñaanal na aw yiw lu jàll ci asamaani juróom ñaareel nag fa laa fekk sunu maam Ibrahim mu wéeru ca albaytul maamuur nag ni ko addis ba indee daa mel ci foofee ci asamaan ni kaaba gi mel fii ci suuf si ni yonent bi waxee bés bu ne juróom ñaar fukki junni malaaka daañu fa dugg te buñ génnee bu ñu ñëwaat mukk te bis bu ne loolu moom du manqué benn bis bu ne rek faaw juróom ñaar fukki junni malaaka ñëw ci néegu yàlla boobu di albaytul maamoor te ñoom duñu ñëwaatati mukk loolu kon takk la lool ci barik malaaka yi foofu nag fa la yonent bi jàlle nettali banam àggee ca boroomam ba mu waxyu ko la mu ko waxyu ne foofa la yàlla farataale ci man maag sama xeet juróom fukki julli ci guddi géeg bëccëg bi mu ne naka ma wàcc nag ba agsi ci Muusa ne ma loolu soo xeet attanuñu ko man day banu Israil ñi ma jaar tax na ma xam loolu nit ñi bu baax a baax dellul sa boroom woyefal ko bu baax a baax ne mu ñëwaat ci sa boroom ne ko sa boroom woyefalal sama xeet wi li mu julli yi ne yàlla wàññ ca juróom dong mu ñëwaat ba ci Muusa ne mu ne ma delluwaatal loolu soo xeet attanuñ ko ne ba delluwaatee yàlla wàññeeti juróom rekk naka mu ñëwaat nag ci Muusa itam
Musa waxati ma la ma waxoon dellul ñaan ñu wàññil la ko nee na noonee nag laa def di baagante diggante Musa ak yàlla saa boroom ba mujj nag yàlla wàññi ko wàññi ba mu des juróom rek ba mu ko wàññee ba mu des juróom nag la ma ne juróomi julli yooyu laa gàll ci saw loos yaag saw xeet juróom yi dañ koy tasaare ci guddi gi bëccëg gi te nag genn julli gu ci waaye julli rek wecc na ku julli woon fukk maanaam ku julli juróomi julli rek am na tuyaabay juróom fukki julli nga xam ne kon wàññi nañ lim bi ba ci juróom te teewul nag tuyaaba ja moom dara du ca wàññiku ku sàmmoonteeg julli juróom rek am tuyaabay juróom fukki julli newit saa boroom ne ma sa xeet wi ku ci yittewoo lu baax doonte àggul ci def ko itam danaa ko bindal muy jenn tuyaaba lu baax la mu yittewoo nag bu jàllee def ko boole ca benn bu ne danaa ko bindal benn bu ne dinaa ko ca fay fukk la gën a néew daal mooy ku def leen lu baax ma fay la fukk ku yittewoo nag lu bon waaye àggul ci def ko duma ko bindal dara duma ko ca teg dara bu jàllee def lu bon loolee itam nag ma bindal ko benn bàkkaar dong waaye bàkkaar moom duma ko ful muy lu baax la muy safaan ba loo ci xam ne jaam bi dogu na ca doonte loolu sottiwut it moo xam lu baax la moo xam safaan ba daañu ko bindal mu ne nag bi ma sama borom waxee noonu ne ma juróomi julli yaa ngoog ca ku ko def ma fay la tuyaaba yi juróom fukk teewul ne ba wàccaatee ba ci Muusa dama ne juróom yooyu ëpp na dellul ñu wàññil la ko ne ma ne ko nag rus na maa delluwaat ci saa borom daal rus naa caa delluwaat sëñ bi ne noonu la ngeen ji mindéef wuy jee boromam ca kaw mu waxyu ko la mu ko waxyu ba tey noonee la taseeg mbokki yoranteem ya ñoom ñëpp maase ci bëgg ci moom ñaanal ko màggal ko teral ko ormal ko kenn ku ne ci ñoom it sant yàlla lool ci yónni gi mu ko yónni ci mbindeef yi mu ne itam noonee nag la yonante bi dellu si waatee indaale lépp luy ndam ak lépp luy yiw mais yàlla na ma ci ñoom ak mbaax akuk jariñu daldi amee ci rañaanam googu ak yéegam googu lépp lu di aw yiw teeg ëllëg ñu narta baax nag te nara texee di far yokku ak weddi akuk alkande am na sax ñoo xam ne far gëmoon nañu Muhammad waaye bu nettalee mbirum rañaanal gi ak yéegi gi dañoo far walbatiku murtat maanaam génn ca gëm-gañ gëmoon neexma amul moroom an nabiyu kañu solo war rasulu tey yonante ba neexma amul moroom allazi ka nga xamee ne jaada tabe na bi suulin ci pajub aajo la naa ñeelnu bi rabbihi ca boromam ba aljamili kay aji rafet min dikrihi ci alquraanam ja wal laqami ak yoon wa mu ne yonante baa ngi nii di yonante bu ñàkk moroom yàlla maye na ci darajaam ànd ak alquraan ji nga xam ne moom la andi ak yoon wi mu xàll yàlla maye na ca lépp luy pajub aajo lu daal di am rek pajub aajo ayaatu taaha kiimtaani taaha ahmad laa tatanaaha duñu daytal maanaam duñu jeex sarmadan mukk
wala faaw wanat lotuna quwa dawil huda katani waroom jub ga an qattiha wali seenu bind bil qalami ci qalima xeeti kiimtaan yi nga xam ne moom la yàlla feeñal ci yonante bi la ne amuñu yemuwaay ñi nga xam ne ñoo amuk xamaku xàmmee ak farlu bind itam mënuñoo fexe ba bind lépp rawante ne nag ci biir kimtaan yooyu alquran ci boppam alquran mi nga xam ne moom lay bëgg a dugg wax ca lu yaatoo yaatu ak ni ko yàlla defee mu yéemoo ni moom alquran arsalahu yónni na ko allahu yàlla ila kullil wara jëm ci mboolem mbindeef yi murattilan mbir mu muy aji jàng dikran alquran unzila jot wàcceef na ko alayhi ci moom hudan mbir mu muy jub lu dit taxallumi ñal boroomu xamlu ne yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yépp mu indi alquran joo xam ne da koy jàng di ca wane yoonu yàlla wa nga xam ne ku bëgg a jub rek alquran dal la koy wane la yoon waa ngi nii hudan lil muttaqin akrim kawteefu tedd nga bi dalikal kitaabi ci boobee téere fii nekk na ci moom hudaahu jubam nga ko tawaabu ak yool ba fii nekk na ci moom alxitaabu wàqante wa wal jawaabu ak tontu la min rabbina tukkee ci sunu boroom dil xidami kay boroomuk jiitu alquran ji la ne ni ko yàlla fonke ak ni mu ko terale kenn mënu ko wax lépp lu di ak jub mi ngi ci alquran lépp luy maye tuyaaba mi ngi ci alquran la yàlla waxanteeg jaamam ñi bëgg ñu xam ko ak lépp lu tontu seeni aajoog seeni laajte lépp loo xam ne daal lu ñu waroon a laaj la aajoo ko leen ko leeralal lépp rek mi ngi ci biir alquran huwa moom ashifa mooy saafara sa min kulli daa'in ci jëpp jàngoro li man ñeel képp koo xam ne i'tamada sukkandiku na alayhi ci moom wa man abaahu koo xam ne bañ na ko turida daqeef ko daa xasratin mbir mi boromuk perte wa nadamin ak rëccu mu ne alquran mooy saafaras jàngoro yi biir ak bitti wa nunazilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin waaye nag nee na ku ko gëm te sukkandiku ci lay doon kat saafaraam lay doon pajuk aajoom nde koo xam ne moom da koy weddee ka bañ dañ koy dàq rek mu perte faaw rëccu faaw alku faaw moo tax alquran ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin da caa teg wala yazidu zalimina illa xasaaran wa kullu shaxsin jëpp jëmm alxada joj jeng na fii ci moom walam yajtahidan te farluwut walam yajtahidaa ci booy jàng ñu binde ci way wi bi tawbatin ci ak tuub laaqa mu taseeg arrada alkande laaqar rada min rabbihi tukkee ci boroomam ba al muntaqimi kay aji fayantoo képp ku dëng ba weddeeka diingat alquran te dalul di farlu gaaw a tuub gëm ko te topp ko yàlla boroomam mooy fayantoo ci moom moo koy alak wa huwa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne
man ihtada ku jube bi hadihi ci jubam gi naa la mu am hudan jub wa yaxtawi tamuy làq alfawza texe gadan ci ëllëg daa xismatin mbir mi borom mucc min niqamin ci ay mbugal ku yàlla baaxe nag moom mu gëm alquran gëm ni alquran moo rëdd yoon wa yàlla taamu ko ci aw mu dal ci aw rek bañ koo wàcc kooku moom day boole muccuk teeg ëllëg ak texeg teeg ëllëg wax wa moom alquran kitaabuhu mooy téeréem ba almubiinu bay aji leeral bay aji leer ba noppi tam bay aji leeral jaa adikki na bi ci moom an nadd bu aji baax ja al aminu ka di kuñ wóolu bi idni rabbil alamina ci digalul buurub mbindeef yi hudan mbir mu muy jub li xaawil aqwami ñeel aji làq yoon wa gën a jub nee na alquran mooy téere bi leer nañ nañ ba noppi yàlla leeral ci biir lépp lu jaam ñi aajoo ku leen ko leeralal mooy téere bi gën a màgg ci téere yi yàlla jox ko ndaw li gën a màgg ci ndaw yi mu indi kuy ngéejoo xam rek yoon wa gën a jub na jàpp ci alquran xam ne alquran moo wane yoon wa gën a jub alquran rek moo di ak njub lu bokkul ak moom ak cànkute la waxwa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man add bara ku dëddu anhu wan ko gannaaw wa ma tadabbara te seetantalut fii ci moom xasaa kon mooy na rabbal wara borom mbindee fi ubbu xookatan mbir mu muy ab reetaanukaay ab reelookaay daal li lu wamin ñeel way yedd wala boo ko taaraa lil lu wami jam xulaa im ku ko wan gannaaw amul yitte ci xam li mu làmboo nu mu wuccee seetantal dara mel ne kon alquran jaralu ko dara kooku day mooy na yàlla te day doon faw ku ñuy teg yaraange di ku ñëpp jéppi di ku ñëpp di reetaan jàpp ko ab reetaanukaay boo xam ne daal koo gis rek ree waxwa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man sabata ku sax fii ci moom walam yaltafitan te gestuut walam yaltafitaa mooy nekk ci mbind mi daa xamalin mbir mi boroomu jëfe yekkun kon mu nekk fatan di waaju ñàkk moroom xinda shakkoori fa santaakon ba al akram yi ko gën a tedd képp koo xam ne dafa doyloo alquran xalaatuta gestu la neen mu sax di ko gëstu di ko jéem a jëfe kem kàttanam day daal doon rek waaye yàlla ju ñàkk moroom wax wa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne manik tafaa ku doyloo bi ci moom ihtawa kon làq na maanaam kon am na rek maa la nga xamee ne xadd kafaa doy na wala yulaaqi te du taseeg ku la fa dawil ada coonay woroom lor bil karami ca tedd nga la alquran mooy loo xam ne ku ko doyloo na lu doy bu doy doon mën a wees doy sax ñu ne ku ko doyloo nga lu weesu doy te ku mel nii bu ko kàccoor a jógee bëgg koo sonal bëgg koo lor itam yàlla moo koy aar ci ak mbaaxam ak teraangaam ba kàccoor yi duñu mën a agsi ci moom ahmadu dinaa sant rabbi ya sama boroom xalaa kitaabihi ci téeréem bi allazi bi nga xam ne xalaa kawe na kulla kitaabin bépp téere nur ci la bopp wàcceef na ko bi kalkal yi ci sama xol wa bil fami ak ci gémmiñ gi ak ci gémmiñ maa ngi tollee sant yàlla sama boroom
cantuk xol ak làmmiñ ci xéewal gi nga xam ne moo di alquran. xam naa ne xéewal la gumu xéewale jaam ñi waaye nag man maa ci raw maa ci ëpple li mu ma ci defal defa lu ko ci keneen. ashkuru dina sant rabbi sama boroom al-azima bi aji màgg ala kitaabihi ci téeréem bi al-hakimi bi aji bari xikam wa fustu te tuufu naa fii ci moom bi ulumin ci ay xam-xam tufhimu yooyu danañu weddamloo daa talafumin boroomu sóomu talafuman ci xumaasi yu bi ak lafama ci sulaasi yu bi mooy li ñuy wax sóomu maanaam muur gémmiñ wala muur catal bakkan te muuree ko lu bokk ci làmbaay. mu ne maa ngi dellu di gërëm yàlla ci alxuraanam ju xereñ ji nga xam ne ni mu baree ay xikam yàlla rekk ko xam moom mi ko wàcce. maa ngi dellu di ko gërëm ci alxuraanam ji mu ma mayee ay xeeti xam-xam yoo xam ne maa ngi dellu di ko gërëm ci alxuraanam ji mu ma mayee ay xeeti xam-xam yoo xam ne weddam loona képp ku yàlla bind saxalal ko gémmiñ gu muy muur ak muri. kitaabu rabbi ya téereb sama borom bi alkitaabu mooy dëgg-dëggi téere bi nafsi dalikal kitaab ci yaxut bam ne dalikal kitaab laa rayba fii bihi ci moom xusimtu lañu ma musale min itaabin ci yaraange wa jaali baati saqami ak way ñoddi jàngoro way ñoddi ak ràgg way jàngoro. nee téere bi yàlla saa borom bii rek mooy dëgg-dëggi téere ba borom téere bi ne zalika kitaabu laa rayba fii. kon nee na borom téere bi moo waxal boppam ne téere bii mooy dëgg-dëggi téere féete kaw téere yépp. mu ne ci téere bi la ma yàlla musale ci lépp luy xeetu yaraange ak lépp luy xeeti jàngoro yu zahir ak yu baatin ak lépp lu mën a andi sax jàngoro. huwa moom daal xalilun ab xarit la wa xabibun tey ab soppe lii ñeel ma moo ko ni yen mbir mu muy aji doyluloo lii ñeel ma am tabibin walis ab docteur bi ci moom it yuhibbuni la may soppe labibun aji xellu yàttalu bu ko dana sàkku xayral laqami ngën ci yoon wa. alquran mooy sama soppe mooy sama xarit mooy sama docteur du ma aajowu mukk beneen docteur. ni mu waxe woon ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi wala bu amee yax bu andi wa kunta qablu tabibi. mu ne alquran mi tax na képp ku yeewute bëggut lu may yàlla wutut lu may yàlla faw mu sopp ma ngir yàlla mii ak alquranam ji. yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran nuzila jot wàcceef na ko min xayri rabbin bu tukkee ci ngeen ji ab buur anzala bopp wàcce na ko taqoodu da nga wommat liya jëm ci man nuzulan ak nganale min dil baqaa bu bàyyi ko ci boroom des ga wal xidami ak jiitu ga. dafa tàmbalee waqanteeg alquran ne ko yow mi gën lépp lu yàlla masa wàcce ci ku mu yónni yaa ngi may andi rek xeeti nganale ak xeeti teraanga yi bàyyi ko ci yàlla sama boroom jëm si ci man. yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran xad badaa jot feeñ na mi man tukkee ci ka nga xamee ne ab bada dappetal na saxal na faawu
safa yi sama sell xal yi dan yàlla na nga dollee boolal yàlla na nga dollee saxlu faaw li ñeel ma raxadan yaatug dund raxadan daa amanin mbir muy boroomuk wóolu waxi damin ak liggéey yow alquran yow mi nga xam ne saa borom bi ma defal sell gu amul fu mu yem yaa gën lépp lu mas a wàcce ci ab jaamam dolli maa dolli yaatug dund gu ànd ak mucc faw ak sax ci xeeti liggéey yi ma sama boroom tànnal taamul ma ko faw faw anta yow rafiqi yaay sama àndaale lil jinaani ba ci àjjana ya yaa man yow mi nga xamee ne yaa soonu dana ñoŋal lii ñeel ma almakaana barab ba watu tayyibu te ngay teewal lii ñeel ma aljanaana xol ba yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran muhkamin ji di juñu xereñe yow alquran yaay sama àndaale ba àjjana yow la yàlla def ngay aar samay barab tey teewal sama xol faw faw ba àjjana yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran ruttila jot jàngeef na ko bi fami daakirin ci gémmiñu aji tudd dalaa jot jàng na suq yàlla nga dolle màng li siwaaya jëm ci kudul man ka nga xamee ne xalaa bañ na wakunte yàlla nga dolle nekk lii ñeel ma wa xakkim te nga dolli ma àtte loo alquran yow mi gën lépp lu yàlla masa wàcc ñu koy jàng ci làmmiñ dolli ma dàqal noonu yàlla yi may bañ dolli ma nekkal dolli ma taamuloo may taamu rek la ma sama boroom taamul ñu dina ko sotti rek di wéy mu bañ am fu muy yem yaa xayra munzalin yow ngeen ji lu ñu wàcce yuri loolu dana wan daa tadabburin boroomuk setantal maa la nga xamee ne waaba fàddu na rabbi sama boroom yu saf fii dana sellal fikar yi samay xalaat bi ka ci yow bi xëyri tuhamin ci lul ay tuuma alquran yow mi gën lépp lu yàlla masa wàccee te ku lay setantal rek yàlla di ko xamal la ko umpoon ci yow day la ma sama boroom maye xalaat yu sell may saxoo xalaat rek xalaat yu sell te gën di sori lu nuru tuuma ak yaraange daray tuuma mbaa dara yaraange duma jege mukk yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran xadd jamaxa joj boole na xayral xulumi ngeen ji xam-xam ya wa xamaate mu not li ñeel ma hidaaya samay noon wa mën a ate mu fekk nit ñi ci man aga tawahumin lori defle ante yow sabili yaay sama yoon wal anisu tey aji wéttalee ja xutta wa man nga lii jëm ci man faiqal maqiisi aji kawe xiyaas wala aji kawe lañu xiyaas bi xidmatil maahi ci liggéeyal aji farje kéefar ar raisi kay kilifa mu kayyisi mi aji ñawal sama maanaam mi may aji dàggee ka ñawal bil mulhimi ci aji yanki wala ja alquran yow mi ëmb xam-xam yi gën ci xam-xam yi te daaneelal ma samay noon te doxit sama digganteeg lépp luy xeeti def leeka jeexi jaaxaaka sikki sàkka
yow day yaay sama yoon yaay sama wéttal yaa may mbaa bokk ci yow la ma yàllay maye lu raw xel raw xiyaas ci boole gi ma la boole ak liggéeyal sama sang bi nga xam ne fu mu toll mi ngi daggee ka daas rek sama xel di defaraat rek sama xol ba ma man di gën a dékku li ma sama borom di yenki wal yaa xayra tikrin yow ngeen ji alquran xadd ma xaajut farna maa lépp loo xam ne saa naqari woon na xol bi sama xol fam maxaate mu far mante mu dañ ba set wecc habbu yàlla nga doole may liya ñeel ma kaw nii sama nekk muflihan di aji texe bil mun sili ci aji wàccee ja al mufahimi kay aji déggle mu ne ko yow alquran yow mi far lépp lu ma naqari woon ci sama xol ba mu set wecc dolli maa may texe dolli maa mënale ak sama borom bi la wàcce may ma ci yow dégg goo xam ne mayu ko keneen di ko ci yow alquran sa altu laa ñaane maaliki yàlla mi sama aji moom kaw niya sama nekk nuura saalikin di leerub aji soobu wa diin jisaabin ak boroomuk jëzbu naasikin ku di aji jaamu bi maa ci loo xam ne in jalaa feeñ na wal mubhami ak lu ñu lëm danoo jëkkoon a wax ne kenn di jàng wazan jisaabin naasiki boo jàngee wazan jisaabin day mel ni sax naasika nga cay teg te max naa mi mooy ci zahir kawniya nuura saalikin wa nuura zin jisaabin naasikin waaye gannaaw bi ñu dégg ne am na ñu yore mbind yu sëriñ bindal boppam te wazan jisaabin moo ca nekk kon maa ngi tuub di tuubaaleel képp ku ma sa wax ne kenn du jàng wazan jisaabin kon nanu jàng la sëriñ bi bind te xam ne moom moo xam la mu ca jublu yow alquran maa ngi ñaan sama boroom ci sa daraja mu def ma ci biir ak biti may leer guy leeralal ku sóobu ay yoonam ak ka ko soob moom yàlla mu di ko ñoddil boppam na ma sama boroom def may seen leer gu leen di wan fa ñuy aw ba àgg fa ñu jëm te ànd ak muccëg ngërëm wa añ yaquuda ak mu womat lin na bi jëm ci yonante bi fii abadin ci faw bin nuxu bi ànd ak tànneef ya salaama yil muqarribi teral ak jàmmi yàlla mi aji jegeñal bi ne assalaamaan dañu jublu assalaatu wassalaam bi leen tihaa ci ludul ak daytal wa maxtamin akuk mat bu fekkee taarawoo ko am na ñuy taara def wal maxtami yow alquran maa ngi ñaan ci sa daraja sama boroom mu dollee jëmale teraanga ak jàmm ci yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya ak ñépp ñuy jéem a aw fa ñu awoon te yàlla saxal teraanga jaak jàmm ja mu bañ a am fu muy yem foofu la jazbul qulub yem sëñ bi bind subhaana rabbika rabbil izzati ni mu ko daa binde ba ci walhamdu lillahi rabbil